Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. su jeexee jeex na. liñ naan su jeexee rek jeex na. yaa ngi dégg donc moo tax ñu def jalousie mu bokkoon nag ci EP bi nga xamante ni moom laa waroon génne di ko benn rek di jël sama temps. waaw EP bi di leen ko jox mu ma safee rek. mois bu nekk rek ma génneel leen benn clip. incha allah jalousie nag ma gis ñëpp gis ci seen bopp. Sénégal yëpp kay. voilà Philippe tamit ñëw génne maa ko nopp. c'est dommage newu fi kon mu faram fàcceel leen ko moom it. voilà mais mu ngi noonu daal. ñu ne star bu bees moo daal di ñëw bu Philippe bi. le nouveau chouchou des Sénégalais. waaw Philippe Seck yàgg na ci game bi nag. macha allah mais li ko pap wax rek bërki démb. ne ko bi nga nekkee xale nga commencé. te loolu la yàlla dogal macha allah mu bëgg musique torop nag. di ko dund. te mi ngi liggéey mi ngi jàng mi ngi liggéey mi ngi nekk diggante Amérique ak Sénégal. te am na yu bëri yoo xam ne mu ngi koy pare incha allah. mais mën nañ ko xaar Sénégal mën nañ ko xaar. waaw duo bi sur scène. le 20 mais oui. Philippe dina woy incha allah. mais Vivi dañoo bëgg xam intitulé son bi jalousie lan lay définir ba nga dem ba choisir thème bi ba di ko may Sénégalais aussi. mais jalousie. yow tamit c'est clair jalousie c'est jalousie. jalousie c'est jalousie. ayca sañse yi ñu gis ne Viviane bu xewlee tout le temps dañuy Sénégalais yi dañuy yàqamti mu génn ndax xam nañ ne tendance day ñëwaat xam nañ ne mode day ñëw te xam nañ ne di nga sol te da nga fonk sa bis. waaw loolu dafay leer nag ndax musique moom ak mode ñoo ànd kon nag xam ngeen ne ñaar yëpp dinañ leen ko jox incha allah. muy ci bu xale yi di ci bu mag. mais Viviane nañu ñëwaat ci jalousie parce que gis nañu interview bi nga def ak Pape Cheikh Diallo biir TFM yaa ngi xamal ne kat que sénégalais que da nga dund jalousie. moo tax son bi moo tax nga wéy thème boobu. nga def ko ak bu ngeen xam exactement lan nga ci jot a dund benn difficulté boo xam ne marqué na la touché na la de telle sorte que nga war koo mën a def comme thème. waaw mënu ma ci joxe benn ndax man xam nga nit bu siiw laa te benn bu ma ci am rek Sénégal ñoo ko bokkandoo. kon ba ma ko laajee xam nga ne jalousie bu ma dund rek mu fës yéen xam ngeen ko. waaw loolu nag voilà mais beneen question bu ñu bëgg a xam aussi tamit. let's go. Ndeye jël leen Ndeye Gueye. non man garaawul man organisatrice la. yes. waa Ndeye Gueye oui. yaa ngi pare. yàgg na man pare naa yàgg. yow moom say t-shirt ngay jël. nekk ci stab bi. stab yàgg na. sama waay sama waay. bu coow li bëree. du yow. bu liggéey bi bëree. yow la bu xaalis bi bëree yow la. bu chèque yi gaawee yow la. non Ndeye Gueye. barke de tudd. yaa congu ma waaye loolu naral xale yi yow. ah man gëj naa lëmbal rek mais fii foo ma lëmbal xam naa ni moom damay lëmbal pare papa dóor ma jaas. mais maa jonga ma wee nii tey mais macha allah yaa ngi lay si nii nday loo ko gisee. non nii kay lépp. waaw les micros. non gars yi dañ la attaqué. mais nag yaa xew. mais yaa tëgg bis yu mag nag xew. barke yu nit bi xajale ma def clip bu bees. xajale ma jàll. te ku ne xam ne dëkk bi li ci xew doy na. am teel ma jaar may la ma jàll. jalousie bi dafa bari. dëgg neexul. xaar nday dama ne. li ma naan tama ñaari boor nga. fu la neex tëggee. les micros. maa la 20 la 21. dëgg neexul. mais Vivi. Vivi. mais yegg loolu kenn mësu ko fee def. musulaam. xam nga gars yi dañ daan jàpp 2 mois 1 mois waaye nag borom bis bee di mel. moo ko liggéey ci réew gars yi mi jël nag. leen ko yaa ko liggéey. mais démb gis nañu mu daal di ñëw répétition def relax robam bu ne moot fii di wàcc réseau yaa ngi toj. waaye kii loolu yàggee na ko. kii loolu yàggee na ko. sama xarit bi. mais le 20 ak le 21 du yomb de. déggoo ma ne la le 20 xale yee ko moom le 21 nag ñu baal. grand baal lan wax. waaw bu ko defee chemise yi génn robe yi génn. costume yi génn.
dëgg neexul. maa la ko wax. ñuy fête li nga xam ne moo di 24 ans de Jolof Band. Waaw. yow yàgg nga ak l'équipe de Jolof Band lay wax ci loolu. waaw di ci kontaan nag ndax 24 ans loolu yombul. ma yor jalousie soxor daf koy ay. Ndeye Gueye bu ne 24 ans ku ne gisoon na 22 ans yi. mu wàcc waaye 24 ans lañ wax. Dëgg la di gisul mës a gis. dëgg la ndax bu ne 24 ans. Jolof Band dëgg la. kooku Viviane xamuñu day jaar ci jaww ji. day na waar de. ak lu war a sol. kenn xamul fu mu ji kenn xamul lu war a sol. kenn mës a gis yu mel nii. 24 ans du 24 jours. du 24 de 24 mois. maa la wax donc c'est quelque chose. mu baax nag. waaw. moo waral groupe bi boobu ba léegi muy dem. ndeysaan. ku ne jaar na fi nag. waaye nag borom bis bee ni mel li may wax rek. ku ñëw sawal la nga fi. ku ñëwul sawal la nga fi. dëgg la. le 20 ak le 21. gars yi tegal sa baaram foofu. léegi nag ndeyu mbill gaa ngi nii. waaw te xam naa ne gars yeeg ñuy xaar. dañuy cof rek. waaw dañuy cof rek. mais maman Vivi jalousie bi mu ngi wàccee réew mi. waaw noonu la mën a demee. ah waaw dafa xew jalousie. mais da nga woy thème boo xam ne ñëpp a ngi koy dund da nga dompat fi nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon jooy ndax nee naa la jalousie Sénégal moom yaakaar naa ne mooy seen deuxième tour. waaw mais jalousie inspiration jalousie. waaw mais di ko dund rek samay morom di ko dund Sénégalais yi ñëpp di ko dund. mu xew lool nag. wallaay dëgg waaw. moo tax nag ma woy jalousie pour ñu bàyyiwaat ci xel rek ndax amul àdduna amul solo. àdduna jeex na ba pare. dëgg la. nañ ko rafetal. parce que boo xoolee fii loo fi yor. lu mu bëri bëri da ngay dem bàyyi ko fi. dëgg la. lu mu néew néew da ngay dem. dëgg la. donc fii àddina la te wërsëg sunu borom bi moo koy bind. ci nit ki. donc nañu bàyyi xel ci loolu te xam ne fu ci nekk rek sa wërsëg moom ngay lekk. munoo su jeexee jeex na. liñ naan su jeexee rek jeex na. yaa ngi dégg donc moo tax ñu def jalousie mu bokkoon nag ci ëpp. yàgg na. sama waay bu coow li bëree du yow. bu liggéey bi bëree. yow la bu xaalis bi bëree yow la. bu chèque yi gaawee yow la. non déggee. barke de tudd. yaa congu ma waaye loolu naral xale yi yow. ah man gëj naa lëmbal rek mais fii foo ma lëmbal xam naa ni moom damay lëmbal pare papa dóor ma jaasi moom mais foo ma lëmbalal la benn lëmbal bu ndaw. papa du la dóor. yow yaa ma gën a xam sax. papa du la dóor. yow yaa ma gën a xam sax. papa yow lay wër. yaa sama waykat bi. sama gars yi kii ni mu nobaatee. wuy ma. te ndéygéey kat. lan looy wax bu ma yàq de bu ma yàq de. day toog tuuti rek naan allo papa. ay mu ma yàq. Viviane naan allo naan kii. Babou allo papa mu ma yàq. dafa nobaate de allo papa. Babou. xaaral ma paas la Viviane. su ma ko nee xaaral ma paas. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.